jox sa wàccuwaay gis na la booba léegi suba ba léegi maanaam démb ba léegi ngeen nekk ci liggéey bi di ko doxal tey ñu xëy gis la nga nekk ci wàllum durus mi ñu doon laaj wàllum organisation bi noo ko dundee ak bisub xasida bi. bis mi neex na trop ci suba ba tey ñoo fi nekk di liggéey macha allah gars yi jàmbaar nañ ñoo ngi sant di gërëm bu baax yéen waa daayira bi baax kàddu yi rafet na kon dañuy laaj rek sun soxna si nga xam ne moom moo féete wàllum ndombalax ñoo leen laaj liggéey bi li ngeen ko seex yaakaar naa démb ba léegi yéen ci liggéey bi ñu doon laaj liggéey bi organisation bi. macha allah sëñ Tuubaa ndombalax ñoo ngi nii rek liggéey bi mooy noonu sëñ Tuubaa lu mu bokk rek dañ see war a bokk mooy loolu liggéeyal sëñ Tuubaa ñun waa daayira ndombalax macha allah. kon soxna Awa ñu bàyyi la rek. yow yaay yaakaar naa chef de base bi yaa fi nekk fii ci wàllum durus beeg yooyu ñu leen laaj rek soxna yi wàllum organisation bi. waa di leen wax di leen sant di leen gërëm rek yéen ñi nga xamante yéen yor wàllum prix bi kontaan nañ ci yéen bu baax a baax wax dëgg fa yàlla yéen a ngi def seen liggéey. di sant sama ñi ma àndal ñoom itam wax dëgg fa yàlla sama ba léegi dafa ba léegi ñoo ngi fi ànd koog ñun. baas bi wax dëgg fa yàlla débordé wul te lépp lu leen defloo ñoo ngi koy def te ñoo ngi koy ngi ànd ak yoon. war a doxal rek mu fekke waat ñu ko déwoon incha allahu rabbi ba li ñuy ñaan suñu borom yokkunu ba lépp lu ci waay def ren bu déwénee nga def ci lu ko ëpp. di santaat sama waa daayira bi bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla ban ko jàppee ba léegi tooguñu tëdduñu nelawuñ wax dëgg fa yàlla sonnuñu tamit tàyyiwuñ boole ko yëkkati seen alal di ko ci